chez les colocs. mais lii suñu culture la. li ma xale bi jaaral li mu yàgg-yàgg mooy daan. yow kon ayete yoyete. waaw sa waay. waaw ça. yow da ñetti fan yi gisuma la. fan yii yëpp gisuma la. non activité yi tamit. naa la bàyyi su ma la bàyyi woon naa fi ñëw. waaw daa ma loolu dañ daan di sant chaque jour. sa waay d'accord naa mais activité yi la moo tax. ala ko jigéen xaw ma nag leen diggaale waaye baa nga gisee njoolul gàttul waaye nag ndax ñuul am bët ka am bët la da xam kaa la diggaale la da xam kaa la ngoroon ku dul mbàcco mi. ah déet kii day wanuma mbàcc ñun ñaan ñi. ñun ñëppay fay. mbir ñëpp la. lu tax ngeen bëgg a beru. sàcc jël la ñëpp a jël. tama ji dafa indi coow lu bari kër ga. sunu bakkan sax jaral na ko. ñaata nga ma ko jaay woon. 5 millions. damaa jaar sama benn xarit fii. àbb ko 25000. léegi dama lay dugal 25000. lu si doole si 25 000. 25000 bu génnee 5 millions boo ci génnee 25000 ñàkk mooy des. nga ne waa sax man dama amoon ñaari hectare te comme maa ngi la dégg la wax ci waxi suuf waaw ah bëggoon na ma daal ka ma ko morsalel waaw defal ma ko ay téere waaw. ah loolu mën naa nekk nijaay. aha ah loolu kay du dara. ah mbaa du miti déedéet du metti. ah mbaar bi. fii mënu am 1000 pièces. mu ngi ci biir am na suñu maam moo ñu bëgg a rey léegi nag après. wula ma fantôme de auto fantôme yi yéen ñaar ça c'est pas 1000 pièces. eh waay. 1000 pièces la kay. non ana sa waay moom. kan ci Ndiaye Gonzalez. bàyyi na ma de. non. ñëwatu fi. bu ma koy woo bu du jël wala bu jëlee day wax ak man wax bu gàtt rek rakkatu si. te moom ñaar la ci man sama xarit la sama goro la. xoolal pièces yi. ay pièces yu xomaat ni man ay pièces yu bees tàkk la ko joxoon keroog. mais lii xoolal ma lii ay pièces yu xomaat la. déedéet xamaatul. ñun ñett dañuy daw rek dugandoo ma daw prince ndaw si kottu tubaab bi kii fatt ko nii yow nga fatt ko yow pièce la min bi waaw bind sa loxo bi nga ko pressé waaye yow kii wér na yow sa xarit bii. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.